bismillah gàmm 2022 pàcc fukk ak yent sëriñ Tuuba nee na képp ku def sa alal ci guddig juddug njool Makka ca yàlla rekk tax bañ a yàq doonte ab dërëm la fa kullu man anfaqa fi mawlidi mudarrafi maalan bi gayri zarrafi walaw bi gadri dirhami sëriñ Tuuba nee na kooko mel na ni ku teewe xare Xunayni ànd ak muñ tartar yi fa innahu kaman gadar yowma Xunayni wa zabar sëriñ Tuuba nee na yamu ca mel na ni ku teewe xare Badar di dimbali ngën gi mbindéef wa yowma badrin wa nazar xayral wara mu fahami sëriñ Tuuba nee na ku màggal guddi njool Makka mi buntu njub wa man yuazim mawlida nabiyuna babil huda sëriñ Tuuba nee na kooko diifu ko regle ëllëg jamono jañuy regle jaam ñi fala yuazabul ada inda izabi mufahami sëriñ Tuuba nee na képp ku teewe fu nuy màggale guddi juddub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ngi mbindéef ngir màggal guddi gi ànd ak mbégte ak bégal ñi teewe ña ko teewe moo xam ñam wu suukar la ji kafe wala yàpp fa kullu man gadira mawlidu afdal wara muazzaman mubazzira bi zukri aw lagami sëriñ Tuuba nee na kooko dana làq mbégte mu sax dàkk fa innahu gazafira bi maa yu diimul busara sëriñ Tuuba nee na yemu ca du daje ak benn loraange jamono jañuy dajale jaam ñi du tiit du ragal wala yulaaxi darara yowma ijtimaa'il umami sëriñ Tuuba nee na lii mbir tey mbir mooy màggal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na mbóot yu ci nekk yu kenn mënta wax dafa war ñu nëbbu ko jaam ñi li mawlidil muxtaari zarran yaktamu is zawnuhu anil walaya yanxatimu jàll ci xatu ñaareel bi bismillah gàmmu 2022 pàcc fukk ak juróom noonu bari lu ñuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis aljuma ku julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon sunu borom julli ci yow fukki yoon suñu borom ñoo ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ba faw ci yonante bi di boroomi may tudd ahmad ya rabbana salli wa sallim zarbada ala allazi zil masaya ahmada sunu borom ñoo ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ba faw ci yonante bi nga xam ni moom nga yónni ci nit ñi te nga saxal bégteem ya rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wa sururi abada sunu borom ñoo ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci bépp waxtu ci sa yonant bi nga xam ni moo njiital képp kuy jaamu yàlla tey sellal ya rabbana salli wa sallim kulla xiin ala nabii imaami saalihin sunu borom ñoo ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci lu sax dàkk ci sa xarit bi nga xam ni mooy làmp bi leeral bépp jaam bu soobu ya rabbana salli wa sallim fi abada ala xalilika siraaji man abad sunu borom ñoo ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ba faw ci yonent bi nga xam ni yaa ko tudde muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya rabbana salli wa sallim sarmada ala lasi samayto muhammada sunu borom ñoo ngi lay ñaan julleeg sëlmal googu nga lawal ko ci njabootam ak àndandoom wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u zan nisaam fi kulli saman te képp ku jàng woy wi jaalibatul marahib nga jéggalul ko ci bépp jamono